لكي وإنك لما خلق عظيم الله وصل الله محمد رسول الله لكي وإنك لما خلق عظيم اللهم صل على محمد رسول الله لكي وإنك لما أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا صراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين اللهم صل على سيدنا محمد خير ولا رسول وعلى آله وصحبه وسلم تسليما والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم ñu ngi leen di yéen mbokku jullit yëpp te ñu ngeen xam ne yéen ñi seen kër yi di seetaan ci émission bi ñu koy wax borom yëf yi ci télé bi ñu naan Kifne TV ñu ngi leen di nuyu fu waay nekk rek ñu ngi lay jox loxo di leen nuyu asalaamaaleykum wa rahmatullah nuyu jullit di leen ziar di leen ndokkeel di leen ñaanal jàmm def leen yàlla na leen fa yàlla defal jàmm fu waay nekk yàlla na fa yàlla defal jàmm. ñu ngi siy ànd ak suñu mbokk mi nag suñu xarit suñu lépp yi nga xam ne wax dëgg yàlla ku bëgg yonent bi la waaye yonent bi la ñu koy wax Elimane Top moom la ñu fas yéene ànd ak moom si programme bi si borom yëf yi di koy wax daal mu gën ñu si wax si kan mooy yonent bi comme yàlla moom baaxane ko si am na si xam-xam bu leer nañ su ko defee fu àddina bi nekk ngeen déglu ko xam-xam bu sell la yor xam-xam bu wóor la yor boo xam ne képp ko déglu bu neexee yàlla di nga si jëriñu ba pare di nga si gis sa bopp parce que dina la leeral kan mooy yonent bi mbaaxu yonent bi lu muy jëriñ ak fan la ñu jëlee ak fi mu ñu yóbbu yooyu yëpp dinañ ci dugg ak moom ci émission bi ñu ngi lay nuyu yow tamit ci Elimane bu ko defee nga présenté wu. waaw asalaamaaleykum wa rahmatullah wasalaatu wasalaam ala rasulillah sayidina wa nabina wa mawlana muhammadin rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman mbokk jullit yi ñuy déglu di seetaan Kifne FM ñu ngi leen di ziyaara bu baax a baax ci émission bi di ziyaara al oustaz Ngom bu baax a baax asalaamaaleykum wa rahmatullah. waaw ginnaaw bi mu présenté woo nag ñu ngi koy nuyu bu baax a baax moom mi nga xam ne mooy Imam Top di ko dalal bu baax a baax si kër gi Kifne TV li ko wax ne fii sa kër la waaw fii moom émission Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dañ koy wax pour rek nit ñi jëriñoo si nit ñi tamit gën a xam yow tamit fan nga teg yonent bi sallallahu alayhi wa bu ko sallam defee comme ñu bari dañ koy seetaan bu ko defee ñu lay laaj yow lan nga ñu gën a baaxee si yonent bi mooy kan mooy yonent bi. waaw yonti yàlla muhammad alayhi salaatu wasalaam xam naa ñu njëkke ci alquranul karim ndax mooy ci yàlla ko njëkk a xamale boppam yàlla moo njëkk a wax ni wa ma yantiqu anil hawa in huwa ila waxin yuuxa yàlla garanti waxu yonti yàlla muhammad ku dul yonenti bi bu waxee mën nañoo vérifier say wax mais moom bu waxee lu mu wax rek wax yu la gu mu jóge ci boromam beneen bi suñu borom wax ci alquran wa ma ataakum rasul fa xuzuhu wa ma nahaakum anu fantahu lu leen yonti yàlla muhammad indil jël leen lum leen tere bàyyi leen kilifa la goo xam ne lum la tere doo ko ci gis te lum la digal moo la ciy jiitu yemul ci loolu yàlla subhanahu wa taala ni bu kenn publicité turam maa koy publicitéel wa rafax naa lakka zikrak ko defee booy noddu boo ne ashhadu an la ilaha illallah boo ne wa ashhadu anna muhammadan rasulullah yàlla du nangu booy liqaam boo ci boolewul turu yonti yàlla muhammad du nangu boo sëlmalee boo julliwul ci rasulullahi sa jëf neen lay doon moo tax fi ko yàlla teg moo njëkk a kawe moom yonti yàlla muhammad
joxoñ nu ko nag ni bu teggee tànk ngeen teg man maa ko yaral sam bopp moo tax yonente bi daana wax adabani rabbi fa ahsana taadib yàllaa ma yar te rafetal na sama yar yàlla ni ci alquran wa in tutiquhu tahtadu waaw ku ko topp jub biiram leer na biteem jub na kon sang boobu nag benn jikko boo ko amee ci jikkoom defaru moom la ñu yàlla joxañ mooy suñu idole moom la Cheikh Ahmad Bamba royoon moom la Sidi Hadji Malick royoon moom la maam Limaamu Laay royoon moom la Cheikh Saadu Abi royoon moom la maam Baye Niass royoon moom la maam Boukounta royoon ku ko roy rek defaru li ñu am lépp ñi ngi ko amee ci ngëneelu yonti yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moom daal oustaz Ngom alquran moo ñu ko njëkk a joxañ yàllaa ko defaral boppam ni yonenti bi mooy sang bi gën ci lépp ni ko wama arsalnaaka ila rahmatan lil alamin yónniwu ma la lu dul ngay yërmande moo tax daana wax ni man cadeau laa pour yéen waaw yàllaa ma yónni pour ma sauver monde bi moom Seydina Muhammad moo tax ay waxam la ñu war a déglu ay jëfam la ñu war a jëf sayyidil wujudi wa alami soo lu yàlla bind rek moo ci gën oustaz waaw ñu ngi lay sant vraiment wax yi rafet na dugg na si xol ñu lay wax nag yonent bi moom lu ko waay jëndee rek jar na wallaahi parce que yàlla daf ko yónni pour mu defar ni waaw yàlla yónneewu ko par hasard ni parce que dafa tolloon jamono boo xam ne gis nga arab yi dañ daan jël jigéen di ko rey di ko dëbbat naan parce que jigu leen waaye bi doomu Abdoulaye di ñëwee moo indi liberté totale moo fexe ba ñëpp gis ci seen bopp jigéen ñi ñu respecté leen fonk leen ba pare nit ñi xam ne daal jigéen mooy suñu yaay tey bu jigéen amul woon tey ñun duñu nekk wallaahi waaw kon boo kooku mënoo leen jël ne ay mbalit lañu di ñu kii lépp tey lépp Seydina Muhammad moo ko ji sallallahu alayhi wa sallam waaw ñu la doon laaj nag waaw yonent bi lu tax nit ñi xamaguñu gëddam ba léegi waaw loolu ak réer la oustaz xam nga yonent yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam boo xoolee fi ko yàlla teg dafa kawe xoolal rek ci wàllu julli xoolal julli ni mu foore azamul ibada dem ba boo yëree laxdari bii rek man samia zikra muhammadin wa huwa fi salat fa salli alayhi xaamidan aw jalisan naasiyan al xaamidan fala say a alayhi gis nga julli li muy foor moo xam nga taxaw di jàng aw saar wala moo xam nga rukkoo wala nga ne ci sujjóot wala nga toog di taaya nit toog sa wet ba jékki-jékki tudd tuuru yonti yàlla muhammad nga ni sallallahu alayhi wa sallam fala shay alayhi moo tax mu ne ku ne ci julli dégg turu rasulullah julli ci moom moo xam nga toog xaa'iman nga taxaw jaalisan wala nga toog naasiyan nga juum wax ko xaamidan wala nga tay ko fala shay alayhi gëdd boobu ko yàlla jox nag dem ba ni inna allaha wa malaikatahu yusalluuna ala nabi ya ayyuha alladina amanu sallu alayhi wa sallimu tasliman moo tax mutafassirun yëpp ñiy tafsir Qur'an ñëpp nee nañ bu yàlla ni woon inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi te digalul jullit ñi julli leen ci moom kon ki yàlla julli ci moom ak i malaakam foor na moom mu wëlbati nag def fi'lul amri ya ayyuha alladina amanu yéen ñi ne ashhadu an la ilaha illa allah bokk dairatul iman sallu alayhi wa sallimu taslim julli leen ci yonent yàlla muhammad te sëlmal leen ci moom moo tax moomu booy xool moom yonent bi fi ko yàlla teg dafa màgg moo tax léeg-léeg nga gis kuy wax sax ba koy tëkkaleeg nit wala kuy wax ba koy dendaleeg nit ak njuumtale moo tax yonent bi booy lim yonent yi da nga koy sippi teg fële parce que boo ko booree ci rangu yonent yi da ngay juum defe ni ñooñam te fekk li ñu am moo leen tibbal ñoom ñëpp ci leeram lañ branché wu sallallahu alayhi wa sallam moo tax booy xool Cheikh Ahmad Bamba radiyallahu taala anhu Seydil Haaji Malick Cheikh Saadu Abi xam nga ñetti xaraf la ñuy giñe ñetti xaraf muy billahi wallahi wa tallahi Cheikh Ahmad Bamba radiyallahu dafay jël baagi dafa ni billahi laa yaati walaysa yaati misla ibna abdillahi zil ayaati waaw dootul feeñ te dootul am ku mel ni doomu Abdallahi muy yunti yàlla Muhammad Cheikh Saadu Abi jël waaw gi ne wallahi ma fil ardi wa samaa'i kuf an li ahmada min al ashyaa'i maa ngi giñ ci li yàlla bind diggante asamaan ak suuf ku mel ni yunti yàlla Muhammad dootul am Seydi Haaji Malik jël taagi tallahi ma xiftu taanisan ala qasami charwaahu ma dammahu afdaafi min tuwami nee na maa ngi giñ ni jigéen dootul ëmb doom ju mel ni rasulillah adduna dootul indi sang bu mel ni Seydina Muhammad kon moom moomu moo tax mag ñi daan dabaltal nag oustaz di ko tudde seeni doom mag ñi daan dabaltal di ñu jàngal ay jikkoom
ba pare nag mag ñi di dabatal bëri lu ñuy def salaatu ala nabi parce que salaatu ala nabi nuur alal xabri leer la ci bàmmeel ku bëgg boo duggee bàmmeel sa projecteur bàmmeel bëri looy julli ci Seydina Muhammad mooy sauvetage bi képp ku war a dugg aljana sa dossier dina jaar ci loxo rasulillahi moo tax boo jàngee suratul ahzab xam ni yàlla fonk rasulillah nga jàng suratu talaq xam ni yàlla fonk rasulillah nga jàng suratu inna fatahna laka fathan mubinan li yaxfira laka lahu ma taqaddam min zanbika wa ma taaqar wa yutima ni'matahu alayka wa yahdika siratan mustaqiman wa yansuraka allahu nasran aziza moo tax gis nga Ibrahima dafa tàllal loxo yàlla ni ko yàlla allahumma ixfir lii wa liman xalfi yàlla jéggal ma jéggal sama wajjur Nuh wax na ko Ismaïla wax na ko ñoom ñëpp sàkku nañu jéggal yonente bi nag yàlla nee na ko jéggal naa la bàkkaar bu njëkk ak bu mujj te masul def benn zéro faute ahlu sira yëpp ñu bind ci moom ñëpp nee nañ ni mu juddoo woon set wicc ci bàkkaar noonu la génnee àdduna set wicc oustaz moo tax sang boobu li ñuy wax ni noo ci laale noonu nga ciy taqe ko soppee rek ëllëg noonu ngay jëriñoo ci moom yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam macha allah wax ji rafet na ba pare yaañu na ñu ngi kontaan bu baax naa yonent bi ba daal lu ko nit jëndee daal jar na wallaay lu ko nit jëndee jar na parce que wax dëgg yàlla ki tax nga am waaw boo amee tey mën a xew ba ñëpp di la tudd yonent bi moo tax bu dul woon moom dara du am waaw noonu la ko borom daara ji daan waxee waaw ki tax ñu xew ba ni xew waaw bu xewlee ñu war ni xew wax dëgg yàlla wa ma xalaqa rahmanu shay'an li nafsi siwa sayyidil mahmudi wa huwa al habib wax dëgg yàlla lu yàlla amal rek ci barkeem la ko amal sallallahu alayhi wa sallam moo tax ma doon wax ma ne comme yonent bi ni mu mel ak deyoom da ngay gis mawlud bu jotee gars yi ñi koy màggal day mel ni dañ koy féetale yenn côté yi rek waaw te wér na yow moom pour ñëpp la gàmmu fépp lañ ko war a def pour ñëpp nga xam ne si yoon dañoo waroon rafetalaat mbedd yi wallaay comme ni gars yi ay balewaat ko balewaat ko peinturaat miir yi ñi marché yi nit ñi lépp ñu xam ne ñi ngi ci weeru yonent yàlla Muhammad bi sallallahu alayhi wa sallam sallam nit ñi ba tey ak Sénégal wax bi ni mu bëree ba léegi nit ñi mën a guñu sentir ne lu fi sa sëriñ foor yonent bee fi ne xam nga oustaz waaw xam nga oustaz foofu li nga wax dëgg la gis nga yonent bi buñ nee weeram teru na xam nga niñ koy màggale ci kaw suuf noonu la ko malaikatu rahman di màggale waaw dëgg la dinaa la ci jox ñetti baytu Seydil Haaji Malick nga xam ne moom kenn du moom xam nga moom rek am judd gu ñuy teeru yonent bi dëgg la boo duggee ci weeru rabiul awal rek nga gis jàkkay di riir mawlaaya salli wa sallim daa iman abadan ala habibika xayril xalqi kullihimi nga gis teeru googu ñu koy teeru fukkeelu fan yëpp ñu koy burdu teeru juddum fukkeel baag benn ñu noppalu fukkeel baag ñaar nag ñu fanaane di wax ay jikkoom waaye li nga wax dafa waroon bu weer wi teroo ñu penturaat balewaat digal képp foo dëkk ñu balewaat mbedd yi ñu ne lu xew ñu ne tabbiwaat nañ ci guddik weeru yonti yàlla Muhammad defaraat mbedd yi sa kër nga rafetaaraat ko parce que kat Seydil Haaji Malick nee na keroog bañ ko mbéembuuree keroog bañ ko ëmbee juróom-ñeenti weer yi weer wu ne ab yonentu dafa ñëw wa jaa aadamu tafsiran wa siisu laha idrisu nuuhun wa huudun wal xalila simmi summa zabiqu kalimullahi kilmatu min awali chehri fi tartibi la tahimi xoolal googu judd ku ñu ëmb juróom-ñeenti weer wu ne ab yonentu mooy ñëw di monter garde di wattu Amina di ko bégal ba dem juróom-ñeenti weer yëpp juróom-ñeenti yonent mu dem bay judd moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam asamaan si niis parce que moom yonent bi judduwul tàngaay judduwul seddaay judduwul guddi gu lëndëm këriis juddugul bëccëg gu leer nañ waaye temps bi mu juddu kenn du jàmbat tàngaay kenn du jàmbat seddaay yemu ca fajar gi lëndëma guddi gi fi muy demee leeru fajar gi dugg si foofu la yonti yàlla Muhammad juddu moo tax buñ ko xamoon suñu lépp defaru maanaam xam dayoom xam fi ko yàlla teg ba ci mbaamu àll yi sax bu juddu gi jotee dañ koy déyanti waaw wa kullu ma li qurayshin dabbaqat natar xamlu bi xayri ibadillahi kullihim Sidi Haaji Malick nee na mala yi ñi ngi déyante naan wulida Seydina Muhammad waaw juddu na ku juddu ne Seydina Muhammad ku ne xam na ni bukki ak kéwél duñu bokk jataay ku ne xam na ni xaj ak muus duñu bokk jataay jën yi ci biir géej waxat talaaxat wuquusul xaafiqayni kama sawaakinul baqri qad laaxat min an-naami jën yi sax duñu lekkante
waaw rabu àll yi dañuy yëg juddoom waaw man ni yooyu ay xayawaan lañ ay mala lañ amuñu xel waaw nit mi yàlla may xel nag ba ni wala xadd karam naa bani aadam lu ma bind nit a ma ci gënal kon dañu waroon taaral mbedd yi taaral miir yi bale ko ba mu set teeru ko moom moomu ndax moom juddoom du jur lu dul yiw ak barke sallallahu alayhi wa sallam ñàkk koo xam rek a tax mu takk waaye yonent bi ko xam dayom xool ko ci mag ñi xam dayom yëpp fi ñu toll waaw mag ñi ko tegoon place yëpp waaw jox ko xorma xool leen fi ñu toll di jël seeni doom di ko tuddee xoola xéewal ga nekk seeni kër ba tey génn nañ àdduna bu yàgg ay téeméeri at mais boo demee seen kër yi dara manqué wul lépp ci barke yonent yàlla Muhammad alayhi salaatu wassalaam nawet bu barkeele ci barkeem la taw bu wàccee ci barkeem la lu yàlla amal ci barkeem la parce que dafa toog ak Jaabir ibn Abdullah jaabar ni ko yaa Muhammad ayu shay'in xalaqahu qabla an xalaqal ashyaq lan la yàlla njëkk a bind lu njëkk muy bind dara mu ne ko yaa Jaabir xalaqa allahu nuuru nabiyik sa leeru yonent bi la yàlla njëkk a bind jamono boobu laa samsun wala xamarun wala samaun wala nujumun wala ardun wala jannatun wala insun wala jinnun wala bahaim jamono boobu ni ko jant amul weer amul suuf amul asamaan amul nit amul jinne amul malaaka amul dara man la yàlla njëkk bind sa leeru yonenti parce que li fi nekkoon mooy jalaal muy leeru yàlla yàlla bi mu bëggee ku seede nguuram gi nag la cof ci leeram bind jamaal muy leeru Seydina Muhammad leer googu nag su jootal na borom bi juróom-ñaar téeméeri at waaw salli ala sajidin xablal wara faala bi 700 amin rabbi yàlla mu tax Seydi Aj Malik wax ci Taysiir bi salli julli na ala sajidin yàlla nañu yàlla dolli xéewal ci aji sujjoot ji kan la sujjootal boroomam ñaata 700 at juróom-ñaar téeméeri at boobu yonent bi leer la parce que lu njëkk mu doon liir leer la bi mu jugee ci leer nag la ko yàlla jaaral ci bàyyi Muhammad ibnu Abdullah Shaybata Hasim Abdi Manaf Xusay Kilaab Murrata Këb Luway Xaalib Fiir Malik Nadir Kinaanata Xuzaymata Mudrikata Maat Nizar Adnaan waaw ba mu nag mu cëppeelu ci àdduna nag yonent bi nag juddoom nga amul ci benn judd bu ko am leer gi mu indaale yaa ngi koy wax léegi ci wàllu jigéen xam nga li xewoon ahlu jaahiliya lu njëkk yonent yàlla Muhammad di juddu di libéré jigéen moo libéré jigéen ahlu jaahiliya boo jàngee taarixu jaahiliya ku masaan am doom bu jigéen da nga koy rey koo ëpp doole dal ci moom jël ay jabaram jabaroo jàpp ko jaam moom da nga daan gis ku doon yar doomam bu jigéen ba mu toy ni yaayam nga jabaroo boole ko yaayam waaw moo tax Sidi Aj Malik ni atawal kufri fi jawrin wa zulmin fa qaadal kulla an diini lu diini lu njëkk muy ñëw tooñ ak lëndama amoon ci àdduna zulmin wa zulmin tooñ ak lëndëm koo ëpp doole duma moo naan lambi golo la lambi golo daal koo ëpp doole rek duma léegi nag yonent bi mu ñëwee la ko yàlla jox diine joo xamante ni ci la libéré ñëpp waaw moo tax jigéen léeg-léeg ñu leen di nax naan leen journée de la femme déedéet islam moo leen njëkk a jox seen gëdd ka alxuraan moo leen tuddee saar sóoratu Nisaa du dëgg kon loolu cër la mais jigéen bu avant islam yonent bi avant muy juddu jigéen dañ ko daan boole ci miraas mi bu sa papa ma sàndee say frère yow bu ñuy miraas dañ la ciy boole ci alal ji dañ lay doon léegi nag jigéen am na droit donn am na droit wax ahlu jaahilee demoon nañ bay xombe jigéen di tëj fii di bënn ñaari tuñ yi di ko xombe ni bu waxee wax musiba demoon nañ ba koy jël leen dugal leen ci benn néeg mel ni ay xar boo soxlaa da ngay jël rek tëdde jëfandikoo bu ëmbee ngeen koy jiiñante bu amee doom bu góor nga nangu bu dee bu jigéen nga gas suul yonti yàlla Muhammad alayhi salaatu wassalaam moom la yàlla yónni jox ko diine ji nga xamante ni mooy diine ji no te islam mooy diine bi existe ba yàlla di wal bust bi diine boo fi dégg yàlla ne waman yabtahi xayral islaama diinan falan yuqbala minhu wa huwa fil axirati min al xaasirin képp ku ngoy ci beneen diine bu dul islam amee lu ma la fay man yàlla perte nga di nga perte fii perte ëllëg kon yonent bi mooy référence bi nga xam ne ku defaru ci moom nga defaroo ku jag ci moom nga jage mag ñi ko xamoon ñëpp ci moom lañ jage bañ leen di topp ngir mën a jag sallallahu alayhi wa sallam loolu moom wax ju rafet la vraiment imam ñu ngi lay siy gërëm bu baax a baax vraiment li nga wax si yonent bi dugg na xol yi bu baax a baax ñi buñ ko déggee vraiment dinañ xam ne daal
waa jooju moo jar a jàpp. waaw lu waa jàpp te jàppoo doomu Abdoulaye kese da ngay perte parce que boo xoolee tey àddina bi ni mu demee tey am buñ ko royoon comme ni ko yàlla waxee kon foog naa tey àddina bi di toll fii lépp jag na ba pare nit ñi ñaanante bi am lépp jag jigéen ñi solo yi bon lépp te lépp yonente bi solution bi indi woon na ko lépp wax na ko waaw te xoolal rek àddina bi léegi nit ñi bàyyi ma sax da ngay defee ne wallaay li ñuy def sax bàyyi ma ñi bàyyi ma du ko waaw rusatuñu si dara wallaay loolu nag bu ñu demee fa bëgg nañ nga leeral ñu nag ci jamono bi tamit nan nga ko gisee at li yonent bi waxoon ni ñu war a mel. waaw yonent bi axiru zaman xam nga ay xaddisam boo koy jàng oustaz day mel ni yonent yàlla Muhammad mi ngi dund parce que yàlla daf ko jox téere boo xamante ni ya'lamu ma bayna aydihim wa ma xalfahum yàlla mi bind nit moo xam li nit nekk moo xam li nit weesu mais moo xam li nit dëgmal ya'lamu xam naa maa bayna li ngeen nekk ay diihim li seen kanam muy yowmal qiyaam wa maa xalfahum ak li ngeen paase nit nag li mu paase boo ko laajee bi nga nekkee liir mënu cee ràññee dara yàlla xam na lépp ba nit doonagul nit waaw yàlla làq la foo xam ni kenn xamu ko bàyyi xamu ko yaay xamu ko ci kartanam ne hal ata ala al insaan qiinu min ad-dahri lam yakun shay'an mazkura moo tax nit heure bu bewee ba lànk xéewalu àdduna dab ko mu lànk nit du jaamu yàlla waaw kenn mënu laa waar jàngal alquran mu waar la ndax yàlla ni hal ata ala al insaan qiinu min ad-dahri lam yakun shay'an mazkura yow nit am na jamono amoo waaw amoo woon duñ la limaale ci dara lam yakun shay'an mazkur nga jekki-jekki am te jamono ngi ñëw léegi nga dee doo am léegi nag booy jàngat ay hadisam moom yonent yàlla Muhammad nee woon na inni taraktu fiikum amrayni ma in tamasaktum bihima lan tadilu ba'di kitabullahi wa sunnati sadaqa rasulillah dafa toog a saaba yi ni maa ngi leen di dénk ñaar àdduna dina dem ba yëngu dina dem ba lëndëm dinaay wax ni loolu lëndëm amu fi ku bëgg lëndëma laati fa am waaw lépp a leer yonent bi islam lépp a leer lépp la jàngale moo tax mu ne maa ngi leen di bàyyee ñaar bu ngeen ci ngoyee du ngeen réer muy alquran ak sama sunna man yonent yàlla Muhammad moo tax li ngay wax ci wàllu col gi yëpp waxoon na ko xam nga boo jàngee suratul ahzab di nga dégg yàlla naan yaa ayyuhan nabiyyu qul li azwajik wa bannatik wa nisaa'il mu'minin yudniina alayhinna min jalabibihinna dhalika adna an yuqrafna fala yu'zayna wa kana allahu ghafuran rahima sadaqallahu alazim boo demee ci suratul ahzab xam nga yàlla bi muy digle mi ngi njëkke kër Seydina Muhammad moom la olof naan bay ci say wóom parce que kilifa gi day defar këram ba pare soog a génn moo tax mu ne ko yaa ayyuhan nabi yow yonent bi qul li azwaajika waxal say soxna wa bannaatika ak say doom kon amoon na ñeenti doom yu jigéen amoon na Zeynab amoon na Roqaya amoon na Ummu Kalsum amoon na Fatima wa nisaa'il mu'minin nga wax jigéenu julli ñëpp yuddiniina min jalaabibihinna zalika adna an yuxrafna nañuy jël seen jàllaabe yi di ko sëmbartal seen kaw ba seen ween yi duñu feeñ seen baat yi bu mu feeñ seen bopp yi bu mu feeñ ndax loolu day fitnaal góor fii xulubin marat fa zaadahumullahu marat ndax dafa loolu feebar la ci nit su ko defee loolu yonent bi waxoon na ko yàlla waxoon na ko léegi nag ci wàllu col gi yonent bi waxoon na ko bu yàgg nee na kaashiyaatun aariyat nee na ci hadis jamono dina ñëw jigéen dina solu mais moo gën a rafle di nga gis koo xam ni valeur bi mu sol oustaz boo ko xoolee dina toll ci 50 000 mais bu jullee jotee du ko mën a julli parce que dara du muur cëram waaw yaramam mi ngi ci biti ay cëram muuruwul te boo demee ci Laxdari da ngay dégg mu naan wa awratu rajuli ma bayna surrati ila rukba wal mar'atu kulluha awratun ma adal wajhi wal kafayni góor léppam awra la ba mu def jumbux ba dafa war a muur lu mu rafle jumbux ba awra la jigéen nag kulluha awra léppam awra maa dal wàcc kanam gi wal kafayni ak ténki loxo yeeg tànk yi kon yonent bi joxe woon na solution bi mu joxe woon gis nga lii xew léegi nga dégg jinne yi duggaate daanu rab yi ci école yi yooyu yëpp col gu bon la rek bu la ci kenn joxoon na yit joxe woon na it ñaan gi neew na wal muwaazataani dawaa'un li kulli daa muy falaxeeg naas li mu wax ci ayatul kursi yi bëri na dee leen ko musloo parce que dafa am ay jinne yéefar yoo xam ni ñooy du ku lay gis te doo ko gis da lay jekku jinne mi ngi ñuy gis mais mënuñu koo gis am nañu yàlla baaxe nag may leen kës suñu koy gis am na waaye ñoom dañ lay dugg def ngelaw li amoon yëpp amul woon su ko col gu bon gi ak langage yi ak ñàkk di muslu tàllal loxo yàlla ci jàngale yonti yàlla Muhammad te bu ñu fàtte neewoon na topp leen ko ku ko topp jub
léegi nag moom moomu ku ko topp jub boo ko toppulee sa conscience moo lay njëkk a wan ni jubu boo ko toppee bala laa kenn jub nga sa confiance moo lay njëkk a wax ni yow jub nga kon waxoon na axiru zaman benn xaddis bu doy waar dafa toog ba yàgg moom yonent bi nee na benn waay bu sol lu weex tal di ñëw nee na nag gisuñu ci moom ak coono jeexitalu tukki amul ci moom kawar gaa ngi ñuul kuk parce que yonent bi masaan toog ak saaba yi dañ koy dànd tuuti mu ñëw jël ay bëti oomam sës ko ci bëti oomu yonent yàlla Muhammad bi mu ñëwee ni ko yaa Muhammad axbir nii anil islam mu ne ko xibaar ma leeral ma lan mooy islam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam al islam ni ko shahadatu an la ilaha illallah wa anna muhammadu rasulullah wa iqaami salati wa itai zakati wa sawmu ramadan wa hajjul bayti liman istataaha ilayhi sabil waaw bu mu ko waxee ba pare rek waa ji ni ko saddaqta ya rasulallah saaba yi ne ajim naa ñu yéemu laaj nit koy door a gis mu wax la léegi nga ni ko li nga wax dëgg la mu ne ko islam mooy nga kennal kenn yàlla ki waaw seede ni yàlla mooy kenn jurul kenn jurul ko lam yalid walam yulat seede dëggal ni yonent bi yàllaa ko yónni gënal ko ci ku bind taxawal waxtu juróom or weeru koor génne azaka waaw aj makka ci boo ko mënee wér gi ak paas bi mu ne ko wax nga dëgg mu ne ko axbir nii anil iqsaan waaw mu ne ko al iqsaan an taabudullaha ka annaka tara fa in lam takun tara fa innahu yarak ajee laaj yonent bi tontu mu ne ko lan mooy rafetal ihsaan mu ne ko da ngay jaamu yàlla ba bel ni yaa ngi koy gis boo ko gisul moom yàlla mi ngi lay gis mooy foo no toll rek jàppal ni yàlla ngi lay teg bët yaa ko gisul moom mi ngi lay mooy ragal yàlla waaw 10 000 francs jàmbur bii bi nga gis te gisula moom bi nga koy rucci moom gisula mais yàlla ngi lay gis dëgg la loo foo ne lu mu ruqe buñ la nee néeg bi koŋ-koŋ oustaz Ngom yaakaar fi ne boo nee man rek juumte la am na ku la wettil te gisoo ko muy yàlla subhanahu wa taala mu ne ko abir nii anil iman mu ne ko al iman an tu'minu billahi wa malaikatihi wa rusulihi wa kutubihi as-samawiya wa qadri al murrihi al qulwiya mu ne ko iman gëm daal mooy da ngay gëm yàlla da ngay gëm yonent yi te gisoo leen gëm malaaka gëm aljana gëm sawara gëm dogal bu neex gëm dogal bu naqari waaye li mu tëje nag moo gën a gaaw mu ne ka abir nii ani saa waaw kaña la yawmal qiyaam yonent bi ne ko yow mi ma koy laaj man mi ngi koy laaj gënum nga la koo xam mu ne ko abir nii axiru zaman yonent bi di ko détaillé nag ni ko kon wax ma mujjug jamono ci li nga wax mu ne bu ñu demee ba mujjug jamono kashiatin ariyat boo gisee jigéen ñi solu rafle muy benn mu nekk ñaareel bi boo demee ba gis doom yilif way jur mooy jur doom yar ko di ko dundal yar ko nga ni ñemewu ma ko boo demee ba nga xamante ni nit ñi dig leen gis ñuy sàkk alal ju lewul waaw lekk lu lewul moo leen gën lekk lu lew ni ko boo demee ba nga xam ni déegi bëri na al kasratul mawt mooy xool am na que boo demee ba nga xamante ni taariku salawaatul xams ñi ngi bàyyi waxtuy juróom yàqu-yàqu àdduna la yii yëpp boo ko toppee day dugg ci jikkoy Seydina Muhammad suñ ne woon bëgg nañ ko duñu bàyyi waxtuy juróom jigéen ji boo nee bëgg na ko di nga sol lu jot boo nee bëgg nga ko di nga yar sak njaboot boo nee bëgg nga ko di nga jàng alxuraan jàngal ko sak njaboot boo nee bëgg nga yonti yàlla Muhammad di nga fàggu lu leew parce que moom amoon na métier commerçant la woon waaw sàmm la woon lépp lu lew la doon sàkku di ko yóbbu ci njabootam kon oustaz fii jamono tollu benn solution rek lañ am mooy ñooñ dem ci jàngale yonti yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam mu mën a defar penc mi barakallah sëriñ wax dëgg yàlla wax bi rafet na dañoo wax tamit vraiment ñu bari dinañ ci gis seen bopp daal parce que yonent bi loolu rek la laaj parce que yàlla yónniwu ko pour hasard rek waaw bu doon hasard kese moo tax kon du ñëw mais yàlla daf ko yónni pour xeet bi xam ne am nañ yërmande yërmande boobu nag dafa bëggoon ku nekk gis ci sa bopp parce que Seydina Mohamed li mu mën a defal nit foog naa bu ko nit ñi xamoon
dootuñu nangu sax ñu leen ci yedd ne bëgg leen yonent parce que ku si nekk yaay rayanteeg sa bopp pour bëgg yonent parce que bëgg yonent bi day defar jaam ba pare da lay xettali si àddina xettali si àllaaxira boo gisee tubaab yi dem ba jël seen li ñu waroon kii yëpp indil ñu ko ñun ñu dund loolu dañ fee bàyyi yonent bi mais bu ñu bàyyiwul woon yonent bi foog naa ne kon ñun yoonu yonent bi rek la ñuy topp te foog naa yàlla dane topp yoonu yonent bi gën topp leneen parce que leneen loo mën a topp te toppoo Seydina Mohamed da nga réer sunnaam rek fi waaw loolu moom sa topp caaxaan na rek moo tax jamono bi yàqu na yàqu boo xam ne ñu mel ni yéen faw ñuy wax lu bari lu xeet bi di kii mais dafa mel ni nag nit ñi dañoo tëx gumba lu wallaay waaw da ngay wax ba mel ni mu mel ni sax yow waxu wallaay loolu nag lu ma yéem si jamono bi la ma la daan laaj nag lan moo tax nit ñi mel noonu dem daal ba mënatoo leen wax ba ñu dellu ginnaaw te pourtant solution bi xam nañ ne yonent bi wallaay xam nga oustaz xam nga olof day wax ni ku wàcc sa ànd boo demee ànd borom fekk borom toog ca te doo am place yow dëgg la gis nga mooy li nga wax ni jàngaleem la ñu bàyyi tubaab bi am lu ñu indil naxe ñu ko ñoom naxe ñu ko parce que daf ni tubaab bi dañ nit mënuñu leen def ay chrétien mais faux musulman lañ leen di def faux musulman mooy jullit boo xam ni film mën naa tax doo julli te yonent bi dafa toog ba yàgg ni ummati di jooy moom yonent Uzayfa ibnu Yamaan nee na moo ko fekk ci néegam muy jooy ba sikkim bi tooy yonent bi dafa bëgg xeet wi dafa bëgg ñëpp sauvé moo tax la woo day nu sannan Cheikh Ahmad Bamba ni dama koo amel boru tagg mag ñi boo gisee ñuy ngéeju ci yonent bi parce que dafa xam fi ñu jële ak fa ñu yóbbu moo tax seen dund yëpp ñu passé ko ci tagg yonent yàlla Muhammad pour rek xamal ñu ko ñun parce que xam nañ ni ku ko xam rek sauvé àdduna ak àllaaxira su ko defee Xuzayfa fekk ko muy jooy yu métti moom yonent bi maa yabkiika ya rasulallah looy jooy yow yonent bi yàlla bi yow mi nga xamante ni ku yàlla bind yaa ko gënal mu ne ko ummati aqir sama xeet wi rek mu ne attaariku na salaat dañuy bàyyi julli xoolal film yi ñu indil léegi heure bi ñu koy tegal yu ci bëri boo cuunee rek gis nga waa ma ni borom kër gu toog di seetaan film ba timis jot julliwul tàkkusaan julliwul timis julliwul tàkk est-ce que dina soññ doomam gis nga beneen bi fexe nañ ba indil ñu ay jeux yoo xamante ni yëpp PMI la te loo ci am daganul gis nga jeux léegi dañ ko daan dem jouer ji léegi dañ la koy lancer sa portable c'est vrai xoola boobu politique gis nga politique bu grave boobu léegi yooyu yëpp solution bi yonti yàlla Muhammad joxe woon na ko léegi nag nit bu fekkente ni da nga ni maa bëgg ceeb te doo dank ceeb lekk ko ceeb du la jëriñ Seydi Hadj Malick ne walaysa nafqun ala hubbin bila amalin wa taabihan sunnatal muxtaari taxtanimi walaysa nafqun du jëriñ ala hubbin ci cofeel goo xam ne bila amalin doo jëfe ka nga bëgg la muy jëf doo ko jëf wa taabihan sunnatal muxtaar nañ topp sunna yonti yàlla Muhammad taxtani bi ci la ñuy mën a amee màng koom mooy am réussir àdduna réussir àllaaxira léegi nag comme li nga wax bëgg naa yonent bi da ngay gis ku ne man maay sopp nabi xeesal ba weextal da nga koy gis maay sopp nabi da koy gis te graffage maay sopp nabi te la ngay fàggu ci alal leew maay sopp nabi dugaloo sa doom alquran maay sopp nabi jàngaloo sa doom diine te yonent bi nee na amul lu bàyyi mën a defal doom lu dul mu jàngal ko diine lu ko ëpp milliards yi nga koy bàyyeeg gracier oto yëpp kon solution bi joxe woon na ko bu yàgg mais ñoo fi gis solution bi bàyyi ko fi di uti beneen solution léegi nag yàlla moom li mu digle nañ ko def rek boo nee dara du am lu dul li nga bëgg mu xaw laa rey ak coono te dara du am lu dul li mu bëgg moom li mu bëgg mooy ñu sauver mu yónnee ñu Seydina Muhammad te bu ñu bàyyi fàtte ni adduna ñaari mbër fi am mbër mu ñuy wax Iblis ak mbër mu ñuy wax yonti yàlla Muhammad Iblis dafa ni nit duma ko bàyyi feeg soobu ma ko sawara parce que nit a tax yàlla folli ma ci aljal gis nga léegi nag moom du tikki ngembam fu mu toll feeg téqatalu la su sañoon dooroy daray Seydina Muhammad moo tax yëfee ñaari clan la Iblis dafa classé yonti yàlla Muhammad classé inna alladina kafaru min ahlil kitab wal musrikin fi naari jan xaalidina fiha ulaika hum sharrul bariya ka boobu ñoo bokk ak Iblis
moo tax yàlla booy xool alquran ci ku ko dégg bu wax lu bon du ci détail parce que lu bon jarul détail inna alladhina kafaru min ahli kitab wal mushrikin fi naari jahannama khalidina fiha ulaikum sharri bari'a waaw ñi nga xam ne weddi nañ sama yonent yi weddi téere yi ñooñu daal ñoo gën a bon ci nit ñi sawara lañ jëm jeex na ay inna alladhina amanu wa aminu salihat ulaika hum khayrul bari'a jazaa'uhum inda rabbihim jannatu adnin tajri min tahtiha al anhar khalidina fiha abadan kon àjjana ku dugg doo génn radiyallahu anhum wa radu anhu dhalika liman qasiya rabbahu luñ kaa boobu ñoo farak Seydina Muhammad ñoo ni yonent bi ñoo farak yow ñooy contre iblis mooy yow la ñuy roy boo diglee ñu def boo teree ñu bàyyi ñële nag faral iblis nee na dinaa leen ngalaab kon nañ contre yonent yàlla Muhammad te ku ko topp sawara la jëmee yàlla nañ ci yàlla musal kon solution bi yëpp mooy toppi jàngaleem ko toppoon xéewal gi wàcc buñ ko toppoon duñu ñàkk dara jàmbat gi ngi yëpp buñ ko topp même sax mag ñi dañuy bind ni bu ñuy royee toppoon jàngale yonent yàlla feebar yi nga gis yëpp du am yëpp nattu la feebar yi yëpp nattu la rek waaw nattu waaye mag ñi xamuñu ko woon tabaarakallah waaw alhamdulilah vraiment wax ji rafet na te ñu bari dinañ ci gis seen bopp parce que loolu rek la ñuy xaar si oustaz parce que oustaz moom mooy kiy jëriñ nit ñi toujours di yee nit ñi si yoonu yàlla di leen wax ne yàlla lii la bëgg yonent bi lii la bëgg teg leen si siraatal mustaqim loolu daal vraiment waxtaan nga si waxtaan leer nañ boo xam ne nit ñi buñ ko déggee wax dëgg yàlla di leen kontaan bu baax a baax a baax léegi si oustaz dañu lay laaj ñun daal dafa am benn bis boo xam ne dañ koy jagleel Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yéene ko daal turandoo yonent yëpp ñu seet ñun ñi ñu tuddee ñëpp yonent bi képp si am turandoo rek bis boobu ñu jagleel ko ne turandoo mi ñooy màggal seen turandoo mais bu ñëwee nag dañuy def gàmmu gu mag turandoo yom yëpp ñëw ñu màggal seen turandoo ñu la si doon laaj nag loolu noo ko gisee ak lañ nga ñu si mën a dolli si xam-xam alhamdulilah xam nga gàmmu oustaz am nañu koy contre waaw dégg nga ñu ne dégg ñu naan gàmmu warul yonent bi daaw ko def waaye te ñoom bu ñu yëree xaddis ta xóotal yonent bi xéewal gi ko yàlla defal xam na ko waaw gën gi mu gën ñëpp xam na ko mais daaw ko puukaree adnaa sayyidu wala di aadam laa faxra la wax képp ku aadama jabooti du doomu aadama man yonent yàlla Muhammad mooy sama sang maay sa sang wa liwaawul xamdi bi yeddi ne ëllëg yowmal qiyaam liwaawul xamdi sama loxo la ko yàllay teg mooy drapeau bi symbole islam ñu bind ci bismillah la ilaha illa allah muhammadu rasulullah gis nga màggal googu ngeen di def dajaloo yéen ñi ñu tuddee yonent yàlla Muhammad di ko màggal ñëpp la waroon man dinaa jame ñi ne màggal gi warul léeg-léeg nga gis kuy defal doomam anniversaire bisu juddu doomam lay màggal doo koy gis gis koo xam ne jabaram moo naan ko nijaay may ma xaalis parce que dañoo yor ay daay lu mat juróom bi ñeenti daayira yor nañ gis bu ñu ooñ ci ay anniversaire nga gis ku ne ko nijaay may ma xaalis mu yëkkati xaalis bu bëri may ko jëndal ko gàtt mu rey jëndal ko ay ginaar yu dul jeex mu defar togg yu neex du bàyyi wàllu naan gi yëpp o nit ñi ñëw waaye tagg rasulullah bàkk yàlla ci laa ilaha illallah ñu pare mu ne sama soxna si bisam bi kontaan naa ci dégg nga lu ma ci deful rek dama koo amul dégg nga ba tey léeg-léeg nga tuddee sa doom sa pap wala nga tuddee ko sa sëriñ bisam ñëw nga ni papa mi petit papa dama koy defal anniversaire yàggul dara semaine bii ñu génn rek xëy ni wàccel kaa ko kaamil sante ko yàlla defal ko anniversaire bu neex oo ay moromam waaw ma ne ndegam sa juddug jabar ngay bëgg yow ba koy màggal sa juddug doom ngay bëgg yow ba koy màggal kon ana juddu yonent yàlla Muhammad moo tax ñi ngay contre yaa ngi weddi sa bopp kon noonu ngeen di def loolu dafa waroon bis bu jot màggal yonent bi tàntal ko dafa waroon bis bu jot dangoo naa ci bàyyi bu saaxu nee na dëkk bu la ëpp li ñuy tàntal rasulullaay moo la ëpp xéewal te loolu xool ko ci rek xoola Afrique réew yu ñu wër réew bu tàkkul amul moo tax yàlla nañu yàlla fayal suñu mag ñi Afrique yëpp réew mu amul problème amul parce que mag ñi xamoon nañ rawuwaay bi mooy màggal yonent yàlla Muhammad parce que màggal ko ci la balaa yëpp di tage parce que yàlla kii mu ko ñor mooy rasulillahi kii yàlla ni julli naa ci moom mag samay malaak kooku boo ko dee màggal natt bu nar a ñëw fitna gu nar a ñëw yàlla mën na la cee musal te ci biir màggal gi ñaan la
heure boo leen màggalee ba pare tàllal loxo yàlla ni ko musal ñu ci fitna musal ñu ci balaa ci barke yonti yàlla Muhammad jaraa iruna tumaha bi jaayi Muhammad suñuy bàkkaar yëpp yàlla ñu koy jéggal ci barke Seydina Muhammad kon loolu ngeen def xawma ku ko xalaat ci yéen mais lu rafet la bu ngeen ko mënoon bis bu jot ngeen tàntal ko kon dajale ay turandoom yëpp di ko tagg moom di wax ay jikkoom rek la ñuy defara waaw wa innaka la ala xuliqin azim waaw yàlla nee na jikko yu rafet fi mu yem yow yonent bi fa nga tàmbalee jëm kaw te ku ko roy defaru jag su ko defee kon loolu lu rafet la lu wér la lu sharia nangu la xanaa ñu xóotalul seen ak njàng waaye gàmmu du daara lu dul dajale jullitu yàlla yi di leen wax jikko yonent yàlla Muhammad ñu mën a jariñu jeex na loolu rek ay gàmm oustaz kon yàlla na yàlla dëgëral leen dem ba yokk ba mu kawe seen yor bi jaay rasulillah lu ciy barke yàlla nañ ko yàlla defal ci barke yonent yàlla Muhammad wax ji rafet na sell na te ñëpp dinañ ko dégg inshallah parce que buñ ko tegee moom vraiment nit ñi dinañ kontaan bu baax a baax ñu ñaan daal yàlla bàyyi leen fi ba ci kanam ak amiin ya rabbal alamin gën a ñawal seen xam-xam amiin ya rabbal alamin xeet bi ñëpp di si jëriñu amiin ya rabbal alamin amiin parce que li nga expliqué leer na parce que bari na ñuy compte naan ay màggal dafa araam xam nga bu njëkk ba boo seetloo màkka dañ daan wax naan booy anniversaire yonent bi kenn waru ko màggal waaye tey roi bi mujjee ñëw waaw dafa ñëw mu ne leen ruslu na addina bi yëpp di màggal wallahi mu nekk te mu juddoo fi waaw te mu juddoo allahu akbar loolu dafa ruslu allahu akbar ni ki tey joxe naa ordre waaw ñëpp nañu màggal ñëpp waaw ñu fekk si nañ mag ñëpp waaw léegi tey yow ñi nga daan contre waaw gëm ñële ñooñu tey ñoo wàcc waaw ñoo wàcc fekk si ñi xëy di wàccee kaamil waaw di wàcce nii ñoo nekk parce que l'islam kenn du ko jàngal Sénégal wallaay mukk parce que lu nekk rek dafa am ko yàlla jaarale ba mu kii parce que mag ñi yàlla da leen may xam-xam wallahi may leen ni xam-xam bu leer nañ boo xam ne foo mën a dem si àddina bi wallahi duñu naw kenn si xam-xam loolu nag yàlla mooy faalum li maa yur wallahi waaw mooy def lu ko neex lu ko yàlla kenn moomu ko kenn du ko commandé naan defee nii sa may fii nga koy wàcce fii nga koy yemale mooy xool fu ko neex ko neex la koy may noonu nag la nit ñi desee xam waaw nu mu ko neex waaw ku mu may rek nga defee ne keneen warul wallaay loolu nag mooy suñu problème Sénégal njuumte la waaw da ngay xool sa bosu waay ba fàtte ne yàlla mën na may waaw noonu njuumte la xam nga loolu njuumte la xam nga sëñ Abdou daan ko wax alamin yàlla dolli leeram day wax nit bu ko xeebal nit bu ko xeebal bésam waaw bu la ci bésam demal nit bu ko xeebal soxlaam xamoon soxlaam tol ci moom nit bu ko xeebal sëriñam gis nga may nitu yàlla yi mi ngi mel ni ndawalu guddi buñ la ko tegalee fay lamp bi ku ne la nga daj da nga defee ni yow rek ko daj que yàlla ay mayam du jeex maa indakum yan fadu maa inda laay baax li ngeen yoree jeex li ma yor du jeex ay magasin am du jeex ay ngëneelam du jeex ku ne tibbal na la ba nga doyal te teewul tibbal na sa morom du dëgg moo tax bokk na ci xorma ni ngay màggalee sa wasila ni nga fonke sa wasila beneen wasila boo gis rek fonk ko noonu màggal ko noonu te Sénégal mag ñu baax rek dafa ne ñëpp baax wax dëgg yàlla wallaay ñëpp baax war na li ñu war a wane wallaay lépp li ñu war a wax lépp jëf nañ li bind bàyyi fi wallaay waaw taxaw nañ ni ñu war a taxawee wallaay léegi nag ñu si des xeet bi ñoo ci des parce que nit ki nag du la jàngal ba nga pare nga bëggaat mu ñëwaat jàngalaat noonu mënul waaw parce que même yàlla dane jaaxal na ma jubal la ba pare waaw ba nga bëgg ma sàkku ma jubalaat loolu mënul nekk waaw ma def la jubal ba pare yow nga xam ne lii mooy lu baax lu bon yow sa caay-caay fexe ba nga dellu si lu bon ngay ñaanaat yàlla ne jubal ma yàlla nee na kooku du ma ko jubal waaw parce que maa tey la def jëm maa tey nag kooku maa tey moo koy def wallaay parce que bari na même Sénégal da ngay gis koo xam ne ni dañ naan loo def fi bàkkaar ñu baal la te yàlla demewul noonu yàlla astafurlah bu fekkee loo tooñ te ñu baal la loolu du àddina ñooñu xanaa yëruñu laxdari wa surutu tawba nadamu ala ma faat wa niyatu ala yaudu ila zanbin fi ma baqiya min umri wa an yatruka maxsiya fi saatiha waaw boo defee bàkkaar ci njuumte parce que yàlla moo bind nit ci matadi mooy tudde ko al insan fàttekat bi mais boo juumee jéggalu yàlla bu ca dellu nag surtout loolu waaye rek nag astafurlah day far bàkkaar rek nga nuur ci bàkkaar rek nuur ci bàkkaar loolu naan yàlla ñuy baal nit matul te yow bëggoo ku la tooñ mukk nit ku ko tooñal moom muy futteeku di xeex waaw te yow sax su nga tooñ suñu borom
wallaay wallaay moo wallaay ñuy baal moo ñuy dëgg baal si wallaay rek wallaay déedéet xam nga loolu bëgg loolu lu moom yomb loolu la moom ñoo li nga ko wax waxal rek seen bopp li nga wax rek jubal ne la yaa bëgg a jubadi waaw rek yaa bëgg a jubadi wallaay wallaay waaw mooy yàlla nañu yàlla defal amiin jàmm amiin amiin yaa rabbal émission bi nag vraiment mu ngi fi muy jeexee moom neex na trop alhamdulilah ñu alhamdulilah lay ñaan daal du chaque kii daal dinañ koy faral di incha allah incha allah ko defee di ko saxal incha allah parce que émission bi day dem ba si àddina bi yëpp dëgg la fépp fu nit nekk da koy gis dëgg la incha waaw allah bëgg nañ daal saxal ko daal incha allah ñu gën a yee nit ñi kan mooy incha allah wallaay wallaay lu waral ay jikko at fi ñu war a teg suñu tànk sallallahu alayhi pour wa mën a am wallahi chance wallahi xewal gi dugg incha allah vraiment kontaan nañ bu baax a baax amiin a yaa baax rabbal mais suñu émission bi nag moo doon émission bi ñu tuddee borom yëf yi borom yëf yi nag li tax ñu tuddee ko borom yëf yi mooy yonent bi moom lépp lu moomoon lépp waaw dara génnul borom yëf lu fi waay tiitaroo yonent wallahi bi ko sallallahu alayhi wa parce que lu sallam fi waay am yonent bi moo tax wallahi lu wér moo tax ñu ko tuddee borom yëf yi suñu waajur moo ko daan la tuddee lu wér la waaw borom yëf yi boo ko mu ne koo koy borom yëf yëf yi moom lépp waaw lépp ci moom lay dellu waaw moom lépp ci moom lay dellu wallahi sallallahu alayhi wa sallam kooku yàlla nañ ko yàlla fayal amiin yaa rabbal waaw alamin vraiment jàngal nañu si yonent bi bu baax a sallallahu alayhi wa baax sallam wan nañu yoon bi teg nañu si siraatul mustaqim sallallahu alayhi wa li sallam si des nag vraiment dinañ émission bi dina gën a di wayandi incha allah mais kontaan nañ bu baax a alhamdulilah baax daal di la doon wax nag si lan mooy si sa mujjanteel kàddu booy ñaaxaan nit ñi aywa parce que émission bi jeex na presque alhamdulilah waaw kay ak ay jërëjëf oustaz su ko defee ñi ngi sant yàlla yéen it di leen yéen a ngi liggéeyal diine ndax yonent bi moo ne woon ballixu anni walaw aaya jotale leen doonte benn aayat li ngeen def ci jotal diine la fiñ toll nii waxtaan wiñ fi waxtaan su ngeen ko dugalee na ngeen ko war a tasaaree ñu bëri mën nañ cee defar bu dëgg benn aaya nit dina ci defaru benn hadis nit dina ci defaru benn jikko yonent yàlla Muhammad nit dina ci defaru kon nag yéen a ngi ci jihaad bu rëy rëy yàlla na yàlla fay leen yàlla na yàlla yokk seen tabarakallah télé bi dama dem ba am ay rajo ak télé yu dul jeex wër àdduna bi jaahi rasulillah ñuy delluwaat toppaat ay jikkoom royaat yonent bi daawul fayantoolu ñaaw te bëri na ci Sénégal xam nga ni gënoo maa bon bonay bëri rek mbaam bu la wéqee nga wéq ko yéen a yem Seydi Hadji Malick ne walay sa xayrul wala yajzi bi shay'atin yàq foo yasfaxu safxan an musiimi nit day jéggale di jéllale mooy nit wax la lu ñaaw nga xamal ko lu ñaaw jéggale mooy mu tooñ la nga mën a fayu jéggal ko te yàlla tax ku dul jéggale yàlla du la jéggal kon nag kiñ ne moom la ñu bëgg muy rasulillahi daanañ ko tooñ ba ñëpp xam ni moo tooñ ba saaba yi di ko merle mu jéggal leen ngir yàlla su ko defee ñu góorgóorlu tam ci jàngalem ci waxtu juróom waaw góorgóorlu ci way jur yi tarbiya leen bu baax a baax waaw incha allah waaw gën ci xuus incha allah incha allah incha allah tey moom dañ doon ibbi nii rek incha allah incha allah waaw incha allah waaw jël ko ay thème incha allah incha allah góorgóorlu yi ci dëkkandoo yi góorgóorlu yi ci weeru koor góorgóorlu ci nawaafil guddi góorgóorlu ci saraxe yi yëpp yonent bi jàngale na ko ndax day yokk yiw incha allah asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu wa axiru daxwaana an alhamdulillahi rabbil alamin jërëjëf imam Touf vraiment kontaan nañ bu baax seen émission bi nag ñun ñoo ko doon présenté man Moulay Idrissa Ngom si télévision Kifne TV ñuy tuddee émission bi borom yëf yi suñu ànd seeg suñu mbokk suñu xarit suñu am di jàmb suñu lépp ñu tuddee ko imam Top yàlla na yàlla guddal fan amiin yaa rabbal vraiment kontaan nañ bu baax di leen jégglu di leen baalu ak ba beneen yoon incha allah barakallah